sëriñ Masamba Kanni Bousso di kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ku tedd ki Seexul Xadim radiyallahu taala anhu nekkoon na itam koo xam ne teeloon na ànd ak moom lool. sëriñ Masamba Kanni Bousso ak gane jamonoom aku askanam. moom sëriñ Masamba Kanni Bousso mi ngi feeñ jamono ci atum 1879 ca Naawel Saloum ñu tuddee ko Masamba Anta Ceebu mi nga xam ne moo jàngal ñu baree bari ci magi réew mi ku mel ne sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak sëriñ Musoobe mi nga xam ne mooy nijaayi borom Tuuba Seexul Xadim di bàyyi sëriñ Masamba Kanni Bousso mi. waaye juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Kanni Mbàkke moom sëriñ Mor Jee moom Ibrahima Awa Ñang ibnu maam Maharam Mbàkke. soxna Kanni moomu ba tey doomi soxna Aysa Mbàkke la moom Mamballa Aysa mi nga xam ne mooy maami borom Tuuba. kon sëriñ Masamba Kanni Bousso bokk na ak borom Tuuba ci wàllam yépp ndax doomi nijaayam la doomi bàjjanam la doomi ndayam la doomi baayam la. waaye loolu lépp nag teewul mu jaayoon yooyu yépp ci moom doon ab taalibeem te bokkoon ci taalibe yi nga xam ne ñoo gënoon a ràññiku ci pasteefam akum njàmbaaram. am njàngam moom sëriñ Masamba Kanni Bousso mi ngi dalee am njàngam ci baayam mooy sëriñ Musoobe jàng na it ci maamam ju ñuy wax sëriñ Masamba Faati Bousso waaye mi ngi mokkale alxuraanul karim foofee ca sëñ Cumbuleen Moor Yaasin Silla. sëriñ Musoobe moo ko jàngal lu ëpp ci xam-xam jàng na it ci magam sëriñ Mbàkke Bousso ak ci sëriñ bu mag bi ginnaaw bi la ko sëriñ bi yabal ci boroom xam-xam bu mag te nekkoon njàmbur ñu di ko wax sëriñ Moor Gàllaay Jaw diggam ak sëriñ bi akuk jébbaloom ci sëriñ bi nag lu mu teel a def la lool ndax sëriñ Musoobe ci boppam moo jébbaloon njabootam gépp borom Tuuba. waaye loolu lépp teewul bi sëriñ bi nekkee gànnaar sëriñ Masamba Kanni Bousso fekk na ko fa daal di yeesal ak jaayanteem ginnaaw bi mu yeesalee ak jaayanteem ci sëriñ bi taxalikowul ak sëriñ bi mukk ba ni sëriñ bu mag bi ñibbisee Tuuba ci atum 1927. sëriñ Masamba Kanni Bousso bokk na ci lenn ci ak jagleem ci sëriñ bi mu bari woon ay jagle lool ci sëriñ bu mag bi te bokk na ci jagle yooya amoon na tawféex yi mën a dégg waxi borom Tuuba lool moo tax bu sëriñ Tuuba daan waxtaan ak mag ñi sax daan na sàkku ñaari Masamba yi fekke ko muy sëriñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Masamba Kanni Bousso moomu bokk na ci fukk ñi sëriñ bi waxoon ne di ngeen tàbbi aljana. sëriñ Tuuba Seexul Xadim mas na ko wan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmm. sëriñ Tuuba Seexul Xadim amoon na ci njaareem néegam boo xam ne da daan wax ne ku dul Masamba Kanni doo Ibra Faal mayuma la nga fekk ma ci barab bi. sëriñ bi mas na ko woolu mook sëriñ Afe Ñang ak sëriñ Muuru Masamba Jóob ne leen sama borom dama digal ma yóbbu leen foo xam ne yàq yeggu fa ma bëggoon nag ngeen dimbale ma ci bàyyi léppi àdduna te jox ma seen bopp bu wér te bañ cee desal dara. bi sëriñ bi daane la kàddoom rek ci la ko sëriñ Masamba Kanni Bousso daal di tontu ne ko jox nañ la sunu bopp bu wér jaay nañ la ko jox la njéggi àddiya te buñ bëggoon a xëccoo sax yow bul ko nangu su dee bàyyi àdduna nag yàlla daa def ñuy doomu aadama moo tax soxla nañ ci sa ndimbal. ba mu waxee ba noppi la ko sëriñ bi ne ko akasa nii rekk laa ko bëggee woon de. bi sëriñ bi digalee njaboot gi ku ne wut barab ci wetu Tuuba ci la ko jox ndigal mu sañ ci dëkk bi di Daaru Xadim foofu la féete woon daal liggéeyal sëriñ bi lu mu liggéey yóbbul ko borom Tuuba. noonu itam la bare woon xam-xam lool moom sëriñ Masamba Kanni Bousso daan na bind itam lu bare bari bind na ak xasida ci dëkkam bi di Daarul Xadim xaraf wu ne mu def ci aw bayit wa ca njëkk moo tàmbale dahaani rajaa'i li baaxin xadim karimin mujibin muridil xadim. bind na it ak xasida goo xam ne da cee wane ak jeexam ci sëriñ Tuuba Seexul Xadim mooy fa mu waxee naan wa faddalan xalaa siwa saatil xadim kulli bihi min xalqi xasri ya xadim. àgg na ci sax bay ñaan ci xasida googu suñu boroom def ko ni ñeenti saxaaba ya di xulafaa rashidun nañu meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom sëriñ Masamba Kanni Bousso mu mel noonu ci sëriñ Tuuba Seexul Xadim. noonu la géejoo woon lool ci fànni xam-xam yu bari itam lu mel ni tawxiid bind na ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënke laa ilaha illallah ak yeneen xasida yu bari ci fànn yu wuute ak làqoom ak lenn ci seede yi mag ñi def ci moom. sëriñ Masamba Kanni Bousso mi ngi làqu ci atum 1936 magam sëriñ Mbàkke Bousso moo ko taxaw mag ñi def ci moom ay seede yu rafet yuy wane maqaama yi mu am ak jikko yu rafet yi mu amee woon. keroog ba mu làqoo sëriñ Mbàkke Bousso wax na ne fee mu jëm de du fa yées kenn. Cheikh Ibra Fall waxoon na ne Masamba Kanni dong ba muy ndaw mu doon mag kenn du mos dara ci sëriñ Tuuba. naka noonu itam sëriñ Mourou Moustapha waxoon na ni sëriñ Masamba Kanni Bousso dey xawma ku ko gën ci kaw suuf. sëriñ Abdou Khadar moom itam daan na wax ne sëriñ Masamba Kanni Bousso dey suñu borom da ko xaasal ci sëriñ bi. sëriñ Masamba Kanni Bousso yàlla na ko yàlla fayal tataas ñu ci barkeem sëriñ Tuuba Seexul Xadim.